Jaara bu jóg 2 minutes ci guddi gi moo leen di ñëw danaa la tay lépp jóg 2 tay lépp jóg 2 la léegi nag après bili kon xam na ne Alseyni mooy borom cag-cag yi ana Jaara Jaara mu gaaw waay sax nag jëf daa war a def wala Aziz di ñëw bu ñëwee yëf da ko commencé ndax ku xam ne Aziz ak Diop de Cheikh du géwal ak mbër déedéet ay mag ak rakk la Aziz ak Diop de ak waa kër bi sax laay wax ak Diop de ay mag ak ay rakk la dëgg léegi nag Jaara moo ñëw gars yi ambiance ambiance Thank you.
mais Diarra booy dem salle di bu yóbbaale waaye allo booy dem ci salle di bu yóbbaale
Sofia kooku mooy Sofia
waaye nag xamal Cheikh bi dafa fi Omar Wanya mo ngi jël sa temps bu ñoom ñëwee seen biir day toog ay gàtt kanam waaw monsieur le président Manda yee alfa waay xanaa yéen di daw alfa
ne Linga yéen a ngi commencé ànd ak mafia boo jëlee boobu léegi aywa Jóobe maa ngi sa ginnaaw boo jëm kaay yëngu ko kaay xam naa ne tumal ma ngir yàlla maa ngi ko ñaan yàlla tumal ma tuuti ba xale waa jóg waaye kenn yaa ngi nii di jóg doom yaa ngi jóg ala xaalis sa nit voilà xaaral yow xaaral rek waaw dama ne bés bi Diop de bés bi Aziz dala koo jagleel te ku ci nekk sa nawlu sa gayndaale sa ñii nga àndal ñu jël seen toog tubaarkalla bu la woowee nga ñëw ñu def koñ bi doon lii mën naa ne lii lan la mbër du baadoo la dëgg la waa bi lay day sax li lépp la soobee ko la waaye nag am na ñu jot daal ko wax la gën a mën ci comme ak naaru sokaas yi war a bëri ko ñaanal yàlla may ko nag ñu jëm 95 la gën lay bëri ba ko yaay jëm do day sax baax bëri waaye nag bu fàtte Omar baara may waay Omar moo nit ne
wàññi bu la wuti jeexee boo ko taxaari añ bu ko ko lay bëgg wax ci kaw day sonn si moom kilo moom dana yàgg yow suma xarit nga suma seex nga yàlla ngi sa teg suñu jaxal si ma la ak lu mu yo ko ma sori waay aja parce que bi nag maa ngi koy may sama yaay ji yaay Aziz dëgg la nag rek moom daanaka sama yaay ji ba pare ba nga dem yaay Aziz
loolu ñàkk a bañ a def lii sama lu ma yëngu damay taxaw di seetaan ba mu jeex yow dafa métti woon ci man lool yow jàppale ko man nag nit ku muy xam naa ko koo foog ma xam naa sa yaay dafa bëgg say rakk bëgg ma ba amul ci man sago say nag bëgg ma may àndal ñoom guddi ak bëccëg maa ngi ñëw ñeneen man maa ngi leen di ñaanal ci barke Serigne Babacar yàlla bu leen gis dara bu leen ci barke suma maam nga xam yow moom Serigne Babacar sant naa leen seen yaay rek Aziz allez waaw Aziz seen yaay am ngeen yaay ju mat yaay gars yi dama bëgg fii set fii laa bëgg mu set te booy ngi ñàkk bagage dama bëgg nga jug ma fi yaa bi jug ñëw teral ma ah jug nga ànd ak sa ndey fu jaar na dugal nga ñëw fii ndax tey la tey hey borom sóor mi dikk na amul waaye nag boo dem nee na balaa muy digg baax nee na ma woo ko Malick boo leen gisee si toog bi ne xale yi di ko finance bi di ko Baba Diop di sax moom jëmu jëlo ana xale yi Diop 2 ana xale yi Diop 2 dama la way nag waaye man maa ngi wax ndeysaan mosu ko féete ndeysaan bëgg naa ko wéy lu bëri doole si Diop xale yi di ko finance barke yu nekk bi kokoy Malick Fakina maa ngi jégalu wax mbooloo mi mu jàkkara limbar maa ngi jodo show me
Aziz ana alu dañu ko tok ba gaay yi tok teeru Sénégal ñu yàgg dëgg wala fi la ga ko wala fi di ya madam bi wala haadu ba di do di baax di andal fi di dama ko gaay ñoo ko la mo Dawale ko may xamne tay xam nga mooy yow ragal prise day xañoo woon sa dëgg la Aziz te nag ku la dem loo tax xaw moo la màccloo say baaraam mbir yi ci yëmbal ni mu bàyyee Aziz bàyyi si ñëpp ànd ak yow mooy yow dama bëgg nga jàkkaarloo man xool man lii la yàlla Aziz dama ne ku la tiitaroo da koy sagal bu ko siitee tey bés bi bisu ku ñëw la ak Aziz dama bëgg nga fekk ko fi mu taxaw may ko ñu di sànni bro